أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابة أجمعين mbokk mi ñu ngi lay nuyu di la ziar di ñaan borom bi defal ñu tawfiq defal la ko yow mi nga xam ne yaa jàkkaarloog man tey ñu ngi lay indil ci nafar diine li nga xam ni moom la janaaba di bañ bi maana ki am janaba lan la sañta def loo xamante ne bi amul droit pour def ko mooy li nga xam ne janaba da koy tere mbir yi ni nag képp ku am janaba sangu war la te borom sangoogul yii ni yëpp dañ ko koy tere waaw dañ ko koy tere jaaduwul mu def ci benn bii bu ko ci defee mën na ci am bàkkaar yii bu ko defee du baax kon mbokk mi loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax nañ ci bàyyi xel bu baax bi ci njëkk moom mooy qiraatul qur'an ki am janaba du jàng alquran dafa am xeetu jàng yi nga xam ne dañ ko koy jàng dafa am lu ñu tuddee qiraatu taabudi jàng goo xamante ni borom da koy jàng ngir jaamu yàlla toog jàng ngir jaamu yàlla am ci bépp xaraf bu nekk mu am ci fukki tiyaaba loolu waxtu bu nit ki jàng alquran rek am na ko waaye toog am ci intention boo xamante ni da ngay jàng alquran ba pare boole ko di ko tadabbur afala yatadabbaruna alquran kon jàng boobu noonu dañ la ko tere am na beneen jàng boo xamante ne bi jàng pour mokkal la xale bi nekk ci këru jàngukaay alquran yi mu koy jàng bu demee ba am janaba nga xam ne mën na nekk xale mën na nekk mag bu demee mag la dem ba am janaba nga xam ne dafa toll ci nafar bu nafarul du ko mën a loolu da koy rëcc loolu nag ci xàq ñu ngi koy wax gën gaa bari mooy ki nga xam ne dafa am janaba te janaba bi mbaax waral ko kooku noonu la bosam di jël temps waaye bu dee góor la moom du jël temps diggante moo janaba boobu sangu rekk ci dox bu booba bu sanguwul daanaka day xaw a nekk ab càggante lu dul nil lu mënta ñàkk te yooyu noonu tudd nañ ko wala danañ ci ñëw kon diir bi nga xam ni dafa am mbaax ci jigéen bi wala góor bi mu am janaba jaaduwul ci moom muy jàng alquran waaye lii mën na ko def feneen façon jàng bi mooy njàngam muslu kon bu boobaa dootul nekk ci cadre jàng alquran waaye cadre muslu borom bi subhanahu wa taala la mooy koo xamante ne da doon def ay sikaram moo xam sikaru suba la wala sikaru ngoon nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku xëy na jàng qul huwallahu ahad ñetti yoon qul a'udhu bi rabbil falaq ñetti yoon qul a'udhu bi rabbin nas ñetti yoon ak ayatu kursi kon buy jàng yooyu noonu boole kook yeneen njàng yi muy jàng bu boobaa njàng alquran yooyu ay alquran yooyu muy jàng ko pour cadre ne damay jàng alquran waaye cadre ne damay muslu ci la nekk bu boobaa yooyu borom xam-xam yi mayee nañ ko moo tax imam ali radiyallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu daan jàngal alquran ci waxtu wu nekk ak ci melokaan bu mu mënti nekk lu dul ni bu fekkee ni dañu am janaba lu dul ni mu nekk ku am janaba ñu am janaba moom ca jamonoy janaba ga daawuñu jàng alquran kon lii day wane ni alquran ku am janaba du ko jàng du laal alquran ba du téye alquran bi waaye du jàng sax noona la mu mokkal sax du ko jàng lu dul ni koo xamante ne bi bu nafarul mu raw ko wala koo xamante ne bi day muslu ñaaral bi dugg jàkka ki nga xam ni dafa am janaba kooku duñ ko may ci mu dugg ca jàkka ja toog fa duñ ko may mu dugg sa jàkka ja toog fa duñ ko may tamit mu jaar sax ci jàkka ji dugg jàll lu dul ni jàkka ji nekk ci yoon am na jàkka yoo xamante ne fa ñuy nekk yoon lay doon woo xamante ne bi nit ñi foog ñu jaar fa
kooku may nañ ko mu jaar jàll bu mu taxaw na jaar jàll waaye bu fekkee ni jàkka ja mën nañ koo teggi waa kooku luñ koy wax moom mooy na teggi jàkka ja bu mu fa jaar moo xam ne góor la moo xam jigéen la borom bi subhanahu wa taala dafa wax ni wala junuban illa aabiri sabilin hatta taxtasiluun bu mu nekk ku am janaaba lu dul mu nekk koo xamante ne day jaar jàll ba keroog ñuy sangu kon feek borom sanguwul waru dugg ci jàkka ji waru jaar jàll ci jàkka ji bu fekkee jàkka ji nekkul ci yoon waaye kooku amut droit toog ca jàkka ja nekk fa kon bu boobaa loolu dañ ko koy tere ñetteel bi ki nga xam ne daa am janaaba jaaduwul ci moom muy julli bu julli woon julli gi baaxul bu jullee yi tamit noonu wax ma sax julli gi baaxul waaye da ciy am bàkkaar waaw da ciy am bàkkaar ndax wute na ak santaane borom bi subhanahu wa taala moo xam julli ga nag farata lay doon wala julli naafila la bu dee janaaba jigéen nga xam ni mbaax la kooku sax dañ ko far jéggal julli ga bu ko julli woon tamit baaxul bu dee ku am janaaba beneen boo xamante ni bi ci ndox mu génn ci moom la wala ci sëy la ko jële wala ci gént ndox ma génn ca moom bu boobaay tamit kooki amut droit tamit julli fekk sanguwul bu jullee ci jamono jooju noonu julli gi baaxul te mën na ci ami tamit bàkkaar ndax teggi na waxu borom bi subhanahu wa taala borom bi nee na yaa ayuha alladina amanu laa taqrabu salata wa antum sukaara yéen ñi gëm yàlla kon déglu fii ñi gëm yàlla tax muy wax yéen ñi gëm yàlla bu leen jege julli mukk bu leen di def préparation julli ya jëm ca te fekk na yéen a ngi mandi kon ku mandi du julli hatta taalamu ma taqulun ba ngeen xam li ngeen di wax li nag aay bi ci wàllu sàngara ci mandi ci aay yi ñëw doon ko tàmbale araamal daanaka ci ñaareel étape bi ci aay bi ci lay wax waaye étape bu sàngara bi fii moom weesu nañ ko ci yeneen aaya yu woon rek moom dafa xaraam ittifaqan du ci jamonoy julli rek hatta ta'lamu ma taqulun wala junuban du caaginu ki am janaaba ak ki am janaaba illa abiri sabilin lu dul mu nekk kuy jaar jàll hatta taxtasilu ba keroog muy sangu kon fii day wane ni jaar jàll rek mooy may nit ki ci jàkka waaye bu dee julli la du jaadu ci moom muy julli ndax dina laa taqrabu salaata bu leen jege julli ak lay waral julli mooy jàpp ak préparation julli bi nit ki bu amee janaba foog day génne janaba ba pare door a mën a ñëw ci préparation julli bu jàppee baaxul ñeenteel bi laal kaamil alquran laal mushaf mooy kaamil bi yépp laal ko moom it dañ ko koy tere ku ko laal borom da ciy am bàkkaar mu ne bu mu ko laal ak loxom bu mu ko laal ak bant bu mu puus bu mu teg bul yëkkati bul puus bul teg bul ubbi bul tourné page bul ubbi bul tourné page cib kaamil ndax borom bi subhanahu wa taala nee na innahu la qur'anun karim na ngeen xam ni day lii de alquran bu tedd la ci fedd li fii kitaabin maknuun laa yamassuhu illa almutahharuun ci soxla nekk ci téere bu màgg waaye ku laabul du ko laal kon fii alquran bi tamit kaamil bi lañ wax kenn du ko laal naka noonu tamit ay kayit yi tamit jaaduwul ci ka am janaba na ko moytu ñenn ci borom xam-xam may nañ ki nga xam ne moom mooy jàngale ak kiy jàng mu laal àlluwa wala benn jukki ngir déglu ki nga xam ne moom lay jàngal wala ki nga xam ne mooy jàng mu nu ko xam mu téye jukki boobu noonu jàng ca kon li gën
moom mooy mu bañ a àgg ci situation boobu noonu te gën ngaa bëri situation boobu noonu pour mu continuer lu gën a bëri ci jigéen rek lay continuer. janaaba gu gudd moom ci jigéen rek lañ ko xamee nga xam ne 2 fan 3 fan jëm ba juróom-benn fan wala juróom-ñaar fan tolloog rek li nga xam ne moom mooy mbaaxam. am naa góor moom janaaba moom warta yàgg ci moom waaw janaaba góor moom warta yàgg waaw janaaba góor moom warta yàgg waaw allahuma mu ñàkk ndox te bu ñàkkee ndox tamit am na yeneen yi nga xam ne moom mooy yeneen solution yu ko islam tegal kon bu mu laal kaamil ba may nañ ko mu laal nag lenn te la gën moom mooy mu bañ koo laal bu fekkee jàngab coobarew la bu dee jàngab coobarew mënta nekk waaye bu dee kuy nafar wala kuy jàngab bind pour mokkal ñenn ci borom xam-xam maye nañ ko waaye la gën yi tamit moom mooy mu bañ koo jëfandikoo mu bañ koo laal. ca daara Qutni xadis rot na fa mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na leen laa tamassul qur'ana illa wa anta tahir bul jàpp alquran bul laal alquran lu doon ni nga nekk koo xamante ne bi ku laab nga kon yii ay mbir la yoo xamante ne bi dañ koy tere ci ki nga xam ne moo am janaba kon ki am janaba na moytu mbir yi nii ñaan borom bi subhanahu wa taala defal ñu tawfiq defal leen ko sutural ñu àdduna ak àllaaxira mu cën seytaan teg na ci siraatal mustaqim wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu